lu fama tok ak mom rek ma ngi koy ñaanal ndax dama setlu top ak sayidina manjon bak sayidina isa ma gis lu ne mel ci mom man ko ma xam xam ne sayidina isa babu kar lay momu jur waye bañu mané siwelal sa oté bay sayidina isa ni mu siwel oté mamam bayam sayidina limam lay lañu fétalé sayidina isa kon suma amé ku melni mu don sama manjon kuma auto mu taxaw taxway bu rafet ak di dillo ci xel yi di dillo ci talibi waxna len ni buma don tan man waxtanam lay tan ndax nit ñi jey len bañu sanku urul bu ëllëgé yalla dalay taaj naka baye lay waxon kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati bu baye lay gennon tay ji dune ani dudu dune ani bashir jeelale len mamadou lamine jeelale len mam li bassak makhtar ñoo doon genn ci nit ñi ma wax ak ñoom am deb motax ñu di len ñaanal yalla di ñaanal malika seen ak farlu ñepp gis nañ ko wax naka ba tay danaka wax ca ngeul ca kambereel farlu gi ngeen farlu yalla bu seytane dugg ci seen digeunte yalla bu ngeen ci gisit seen bop yalla bu ngeen ci gis ben daraja de señ ablay école la moma wax ci bopam ne sama kala ci sama ndigal li la ke jekay tak fas mané ci la ka fas dawal samay bay dawal samay mak ba yalla jël ka tay tek ci sama bop bi kon ko xol ci lolo do yakamti ko fonkon ko ormal ay magam mu sayidina abdullah di gëram bolem ko fi tew man buma ne yoon damay xol ndax man nga jegi def na fi min de rien 15 ans de wala look up ndax bay fana ba bay abdullah toge ba legi ben yoon la fi bay njin ñew ak serigne bass serigne ousseynou lay musuko jité yépp daf ma nan momadou demal da na ma togn sax na man momadou yaay sunu vacances moy bo fi nekké nun man nañu dallu kon yagna ak paras bi te gis na ni yokuna yok go xamne wallahi yamnam wallahi ludul deug du yak te ludul deug du magani bay lay nak lolou ko yalla defal dafa am ñette yo xamne ala kulli hal fok mu dal yonent ben bi moy yonent day oté ben yonent mu dina def mojiza benen bi moy yonenta dina gaday qala allazina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latu'udunna fi millatina fa awha ilayhim rabbuhum lanuhlikanna zalimin wa lanuskinannakum al-ard min ba'dihim zalika liman hafa maqami wa hafa wa'idi yalla ko wax motax warakh ibn nawfal bamu setale yonenti banake yawdi makk dinañ la musa genné munako genn munako waw waye man nak duma fi fek ndax li ngay wax kep ku ko musa wax genn nañu la wax jojo moy lan baye lay ne ajibo dayalay moy wax jowon fa ya rasulullah وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ يَا أَيُّهَا الرَّسُولُ بَلِّغْ مَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ وَإِنْ لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَغْتَ رِسَالَتَهُ وَلَا يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ بَاي لاي ني آجيبو داي لاي موي واخ جوون فيا رسول الله Oh!
wote nak man khala ajibo dayalay ndaysan amul kenen ku wax waxam wala amul kenen ku wax waxam wala amul kenen ku wax waxam wala nañuma gennel kenn rek defi bobu mankay lancé kep ko xamné man nga ma gennel kenn ba yonenté bi né ajibo daye lay ca mak ba bika bay lay oté nañuma gennel kenen ko ko oté ko dul sayidina lima lool rek la ñaan adina zikra la lay khala ajibo daye lay sax lay né kul defi bobu adina penku ba saw nañu ma andil kenn ku taxaw rek na ajibo day lay ginaaw muhammad bobu la yobante aduna bu len werente batu gor ga siwna ni tak gine ka degno teworna ni tak gine appel gennel len ma penku ba saw ndax amna kenen ko xeli xalat ku dul sayidina limam ken samam rek te kon batam be siwna la ilaha illallah muhammadur rasulillah la ilaha illallah muhammadul limam la jerejeuf de nga ñaar la ben nabi nañ ma andel ko wax ajibo day lay ku dul ginaaw mumudu ku dul sayyidina limam nañ ma andel kenen rek yobante nak adina geb ginaaw rasulullah benen bi ko xamni lañu wax ne bu len yonente batu gor ga siwna nit ak jinne ke degando to worna buñu ne appel baangi ñew yeb xel yeb laayen la dem kon yaangi weddi nit ki yo pare dik deugal kon kay xana moy ne adina gem nanguñ na baylay oté na du ben ñaaral ba wa kana lana anatikum bi sultanin illa bi ismillah ma min nabiyyin min al anbiya'i illa wa qad utiya min al ayati ma ala misli amana bihi al bashar baylay lan la def dal dina mrendal geej bis bi la ka randal ga won ndirandal na geej ba Moses ndirandal na geej ba Moses sa bakari ali defor moy rasul ko man na ko def moy yo kiram ay sidiro wala ay kulaway am ngeum fayan wala ay moy rasul ko man na ko def moy yo kiram ay sidiro wala ay kulaway am fajan xam nga li ci gëna neex tay li ci gëna neex ci randalum geej mi baylay ñepp nangu nañ ne geej du ko laal milliards yi ñuy def ci VDN bi bu leen wuuro ne geej dina laal baylay duñ ko fa def
girandal na geej ba Moses waaw girandal na geej ba Moses dafa kere yali dafa moro sol ko man ko def way way moyo yo kiraya am ay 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 am nga ram wayan na de hanaka yalla neena wa khala allazeena kafaroo rusulun lanukhrijannakum min ardina aw la ta'uduna fi millatina fa awha ilayhim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin wa lanuskinannakum al-ardha min ba'dihim dhalika liman hafa maqami wa hafa wa'idi yenentiyep kune yalla utalon dalam sambal kula lakal mam adama mi yalla jikke binde moy ndaw li yalla jekk yonni mo natto ke iblis mok iblis mok iblis ba iblis genn ka aljana bo ñew ci ma ibrahima kan la ko yalla natto won du namrous am de ba yalla nan ya narukuni bardan wa salaman ala ibrahim lan mo kata waralon ten ba namrous talon beug sa sanni mam ibrahim nga ñew ci musa yalla na ko fir'aun xolon mam ibrahim fa mu joge ci iraq di gaday ba fi ci mak kon nga xamne gaday yag na fi ci yalla musa daw keur fir'aun naga ba dem madian fa la yent yalla shaay bu nek fa lañ ko maye jabar kon gadda yagana fi yent yalla isa ku ne xamne nazareth la dekk fa la juddo jesus de nazareth mu joge fa ñew galilee fa la jëk am ay talibé talibé yoy la pakat lañu mu ne bayi len nap jeun ma jappal len ñuy napi nit waye kan moko sonalon ñu bari xamuñu ko ku ñuy wax Joseph le rabbin de Jérusalem moko don jaxassé ak Pilate moko don jaxassé ak nguru Romain mu nga juddon Nazareth waye mu ngi faato feul ci Jérusalem yaron tabe ñu ci yoonu mu jax ci wa mu daj Abu Jahlin ñu sonal ka laka lamuko waxon neka dinañ la genn ndax wax bi ko ko wax ñu genn la ñuy genn yenente bi yalla wacce waj'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim sadda fa ahsaynahum la yusirun alli dal di dem tedd ci palasam yenente bi genn rombelen dem andak babakar gadda yagal fi
waye ba ñu mom te naparu nek dañu lay jubat lek ba bi bay lay ni len jant yalla bi bu aduna deson ben bes neena jant bu dug bu genna walla gu dug mu dess genna walla ga sama borom xaltes na fa te genna walla ga ba limay ote mat neena su matul gu ne sidina ko matul mu sidina illa matimma risala la ay arsalani hada al hulam yutim bila kon lan xodi jallakum min ardina ñew na ci baylay bayil li ngay oté nga delu sa wat ci ñun lo bëgg nga laacc ñu mayil ko ta nga bayyi oté mi ñu jubade la tabab bi lan yalla mu yekki seen kaw ma nga ci seen kawi kaw te limamul imam yo fi fi lama yalla dal fi lay oté fi lay dina rañali way dina ñew suma delu se fi lañ may denc limamul شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون لولا موي نيغا خامني سينو لامني رك لا نيو ام يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نور ولو كره الكافرون موي نيغا خامني نيو دون جاخس باي لاي اك توبا بي نده يينن نون لا يالا اوتول يوننتي موي وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا كلير مو سنولن باي لاي خمغا مو جيك ديكلاري غوفرنور نيكو ديم با فال جوب افي اريتي ليمامو ا تياري با سيزون Il a conduit à Dakar à 8h du soir, le 14 à 8h du soir, l'imam est en prison avec l'un de ses disciples. Waye li nit ñi xamul moy clairé limu bëggoon moy ñu gënne bay lay ci territoire français yépp. Ba gal ga bañé sa bër lañu gëm jollorem ba Congo Belgique wir wir ñoko deggal ba Congo Belgique wir wir ñoko deggal ba Congo Belgique wir wir ñoko deggal bay lay dene bu ngeen noppé gis maawu gal gi ba yobo na ku nit ñi bi ta xamna man duma limamu waye bay lay dañ ko doon sanké dañ doon sanki sayidina limam kon sante yalla war nañu bi muy dem nak ba nga xamantene gisana ñoo mom ci mbaru nga paru mo bare ci la jibril wacci nek nak sa borom neena nga genn dem gaday fa mara rabbi bil mamlubi hijrati bayray ila sawahil khi nan wa zamana Jibril wacce na joxna man digal neena ma genn yaf ñan la ca andal awalu rafiu birijalil mu'minin bi sen mam dalun wa khamisum sayyidil badiyati bay lay dafa ñew fi mu tedd tay ay awalum je wadem babay mohzeno xam nga neena la yonente day oté neena la yonente day def moojisa neena la yonente day gaday yonente day gaday bay lay daldi o mbolo ma bobu julli nañu timis ba paré ci la ka jibril solo nek sa borom joxna la ndigal nga gaday bay lay daldi o len na ci sabe yi awalo mu tierna sar
aminu ikhwatim wadem mamay muzinu salatu adati jerno sar li tax mbay lay olu won ka da dan andak sayyidina limam di norani amna ben bes jerno sar andak sayyidina limam ñu dem fele ci banjul neegu mol yoyu muna gig leer day borom yem nama ki de mangi ñaan yalla yal nama yalla xam ak bolom leer gi mu gis bu ñu yegge ci gal gi di dem